gërëm di la sant di la ñaanal yàlla guddal sa fan te dëgëral sa taxawaay waaw ba li nga yéene ci lislaam lépp sa borom may la nga àggale ko waaw li nga yéene ci itam askan wi yàlla jàppale la ci ndax yow ku baax nga say def man fu ne dégg naa ko donte tey lan mos a gisee itam man ak siwul ci man kii yu ma itam man kontaan naa ci man ndax man kuy dimbali jaami yàlla yi ànd na ma ak yow wutu may politique ngir sama bopp waaw sant naa yàlla ci li ma defal ak nu mu mën a néew waaye nag ku jàppale population bi mbooloo mi ci li ñu bëgg ñun suñu xol seet na ndax ñi dañoo mu ñu ndax bu ñu geesoo rek ñoom la ñuy gis mu tege ci sunuy loxo tege sunuy baay ba ci sunuy mag ba agsi ci nun ñoom ñi ñoo ne ci jàppale fu nu geesoo ñoom la ñuy gis kon bu amee tawat war na noo ànd ak ñoom ñëw sukk fi sa kanam yow mi nga xam ne ni yaa nu féete ci mbir mi nga jàppale na te yàlla tax rek nu itam nu jàppale te yàlla tax xam ne boo na jàppale sa doomi baay nga jàppale waaw sa njaboot itam moom nga jàppale waaw den la ñaanal ci yàlla nag sama baay noonu Moussa man ko Mbàkke yàlla nga àgg rek te bañ am men ndox waaye itam dañ la ñaanal nga àgg te bañ am men ndox waaw li nga bëgg lépp ci lu baax sama borom defal la ko waaw jërë ngeen jëf wasalaam te sant itam nag sa mbokk mi Mbay xamante nan bu baax moom itam nag ku baax la moom mi ngi jàlle askan wi bu baax nag waaw jërëjëf Njaay wasalaam maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk si turam ak santam di leen jéggalu si retard bi nga xam ne am na pour ñu mën a toog yàlla dafa def fii suma fi nekkee activités yi daf may ëpp doole ba démb daanaka bi may jullee fayal ba laay doog a tëdd moo tax bi ma jógee sànq am waa mbokk yi dëkk Kër Cheikh Awa Balla ma joxoon leen rendez-vous moo tax mu wàcc gisee ak ñoom mais boobu dafa mbokk bi wàññeeku gaañu si Italie koor bi ñëw démb ñu ko ma mën yéene fekk rob bi ñu woo ma su ma ñëwul tisbaar jataay bi day jóg moo tax man leen maa ngi ñëw ma jóge foofu amoon ay mbokk yu wàññeeku woon ma jaar fa doon jaale fi may wax yow nii fi ne nii sama téléphone baa ngi sonné sànq ba léegi parce que ñu ngi may xaar dama am programme bu may def fii di lancer journée carte vente carte de membres yi mouvement And Defar bi fi ne salle baa ngi fees del man rek la ñuy xaar fi toll nii di kontaan ci daje bi kontaan vraiment si kàddu yu fi jot a jib yëpp ndax comme ni ma ko waxee Touba Seck du kenn la si man ndax nit bu la yàlla boole ak moom defaloo ko dara ba mu jël doomam tuddee la ko loolu cafeel gënu ko rëy donc te loolu yaakaar naa ne ba abadan du fi jóg xam yéenem ak taxawaayam si man di nuyu sunu mbokk mi sëñ Moustapha Diouf bi def naa ñun aussi lu ñuy xale xam nañ relation bi waajur amoon ak waa Daaru Salaam Diouf ndax lu bare bari fekk nañ ko donc li ma mën a wax rek si wax ju gàtt mooy ñun xam nañ lu waajur yi sekkoon xam nañ aussi suñu frère yi doom Baye Cheikh kenn yi tamit sekkoon lu Baye Cheikh kenn sekkoon ak suñu pap ndax ki dem ba jël signature am jël ko dénk ko jox ko Baye Cheikh kenn ni ko budul moom rek moom droit signé foofu si Mboro loolu confiance gënu ko rëy fan yee pass bi fi maam Mor kenn ñëwee waxtaan nañ ci lu yaatu moom aussi ma koy sant ci taxawaay bi nga xam ni kër bi mu fi ñëwee ñàkk waxtaan amoon na ndax gisewuñu mais kër bi mu fi jóge bale ma nga Mboro di ma liggéey lu am solo te loolu dafay jaatu ma wax ko fi bon li ngeen fi wax yëpp dégg naa ko man yaakaar naa Daaru Salaam Diouf Touba Seck mi xam ne li may wax bi ma toogee bis ñu woo ma ne ma ñun kat dañu am programme mooy seen màggal gi ñuy def foofu waaye yàlla dogal na mus ñu am dimbalu état bu mus a dugg foofu keroog dama ne xalif bi bindal lettre jox ma dinaa fexe ba Macky Sall jot ko yàlla def pare nañ ba may ñëw ba Macky Sall jot ko yàlla def bi ma bind lettre fexe naa ba xalif bi jox ma délégation ma ànd ak ñoom dem ba palais ba directeur de cabinet président Macky Sall recevoir leen wax ak ñoom yàlla def na aussi tamit keroog enveloppe bi Macky Sall def ndimbal li man lañ ko jox ma andi ko foofu joxuñu Abdou Ndéné Sall ñu andi ko jox ko waa Daaru Salaam Diouf yàlla def na aussi bu fekkee comme ni ngeen wax léegi si wàllu politique
man bokkuma benn parti politique man sama mouvement la créé di liggéey mouvement bi ñu yaatal nañ ko ci département bi mais dafa am loo xam ni comme li may wax rek lu ñu xamul aussi ñun aussi mënuñu ci intervenir lu ñu yëgul aussi mënuñu ci intervenir ndax bu dee ci wàllu daaraak ci wàllu jumaak loolu suñu yëpp suñu diggante ak suñu borom du affaire politique ndax ñu lu ñuy def ci gox bi état joxuñu ko suñu ñàkk bopp lañ koy defee dañ ko amee moo nañ ko def dund ak suñu njaboot boo ñu tabax ci ay kër ak ay leneen waaye dañoo ñaan yàlla lépp lu ñu yàlla may nañu ko bokk doomu aadama yàlla ñu suñu borom jox loolu moo waral lépp lu ñu dégg ci loo xam ne luy dimbali askan wi la wala luy dimbali nit yi ñu def ko te yàlla tax donc ci wàllu daara li ngay wax luñ ci mën incha allah dinañ ci taxaw dinañ ko def wax Daaru Salaam wax nañu problème ambulance bi maa ngi si te ba incha allah dinaa jël dawal ambulance foofu jébbal ko jox leen ko loolu mi ngi si beneen bi mooy wàllu poteau lampe yi ngeen wax xam nga poteau lampe loolu dafa man du sama domaine ndax loolu domaine état la li ñu mën kañ mooy fu suñu loxo mën a egg bunt bu ñu mën a fëgg ba dimbali leen ba loolu mën a wàcc ci seen dëkk boobu loolu ñu dox ko mais su ma nee suuf mën naa fa andi ay poteau lampe sañu ma ko sax ndax jëli fu ma dëkk ba koy def si wàllu tuyau yi ñu wax léegi tuyau ndox loolu mën nañ ci buñ ci mën a dimbali ñu dimbali ko si buñ ci xamee fuñ ci war a jaar ak tuyau yi lu muy jar buñ ko xamee lu ñu si mën def pour dimbali askan wi nañ ko def loolu ndax loolu suñu yëfi bopp la ndax suñu diggante ak suñu borom moo tax ñu koy def mais li ma mën a wax daal mooy bu fekkee da ngeen bëgg jóg pour jàppale ma si politique parce que li may wax rek man képp ku may àndal dañu ànd nawle ànd gor la ñuy àndee man ànduma ak nit parce que damay def politique waaye yoruma jikko politicien ndax li ma sonal man sama àdduna mooy lépp lu ma wax ak nit rek fës naa yéene def ko politicien nag mooy ñëw wax ak yow élection jot mu wax campagne jot mu wax bu élection jàll dootu gisati man doxee ma noonu man lépp lu ma wax ak nit incha allah su ma ko waxee yéene ko def incha allah fës naa yéene def ko te loolu politique taxul politique ou sans politique dañ ko def te yàlla tax donc xam naa jataay bi xat na te ñëpp a ngi taxaw di ma soññ nii pour ma jóg mais jataay bi dinañ amal jataay gën a yaatu ndax ñi ngi toll foo xam ñi ngi jëm ci ay campagne man maa ngi xëccoo fii Tivaouane waaye yemuma Tivaouane département bi sax soxla naa ko te département bu ne département Darou Salaam yëpp dëkk yëpp ñu ngi ci biir donc dina am jataay boo xam dinaa def tournée wàcc foofu luñ ci mën incha allah askan lu ñu dégg ci askan ñu war ko def nañ ko def foofu nga wax njóobeen boobu nga wax njóobeen kenn moom fa dugal benn soxna su tudd Ngóone ni mu fa duggee mooy bis dama jóge Mbooro di ñëw Tivaouane ñu gis ma ñoom ñu topp ma ndekete topp ma ba sama kër bi ñëwee ba sama kër ñu ànd groupe ñun ma na soxla ma lu xew man ma seen yaay dafa feebar te bu leen dimbaliwul bu ma leen dimbaliwul mën na ñàkk bakkanam ndax dafa am opération mu war def te ñu laaj leen ci 1,5 million te ñoom amuñu ko ma jël seen yaay boobu jël ko en charge ba yàlla defal ñu ci ndam ba ñu faj ko loolu ma defal seen yaay bu moo tax ndaw soosu takk waa dëkk ba yëpp ñu foo jëm fa lañ jëm moo tax ba la fa xew la ma fay def yëpp ci loolu la ko yàlla suñu borom jaarale donc loolu moo mooy tax du dugg ñu am yéene bu rëy tamit ci man ndax lu ma xewle kenn mënu leen ci kii bu wootee ñu taali oto def lu nekk dañu koy def ñëw ko donc loolu moo waral waa Ndiobène ma nekk ñoom mais bu ñu yàlla boole ñu war a ànd ci politique man li may wax rek bu yàlla dogalee ngeen jiital ma ni man yéen lañu ànd foo xool fañ xool jàpp leen ni lépp lu ma mën pour gox ba dox lépp lu ma mën pour dox ba jag incha allah dinaa ko def te defe naa ni sama doole mooy seen doole booba ndax foo leen mënul egg sama bopp moo ko mën a egg naa ko egg incha allah xam naa gàtt guddi na waaw.